jërëjëf al oustaz Mouhamed Gueye Parcelles ci laaj bu am solo boobu mu fi yónnee kan mooy soxna si nga xam ne papaam yonentu bi yàlla la maanaam prophète la fereeram yonentu bi yàlla la boroom këram yonentu bi yàlla la waaye it doomam yonentu bi yàlla la la hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim sir Muhammad kooku mooy doomi yonentu yàlla yaqub ju jigéen jañuy tuddee iliya papa mooy sayyiduna yaqub alayhi salaam kooku yonentu bi yàlla la prophète la iliya bokk na ci ay fereeram sayyiduna yusuf alayhi salaam kooku yonentu bi yàlla la iliya ñu ngi ko mayoon yonentu yàlla ayub alayhi salaam boroom nattu bu rëy boobu alquran di nettali te kooku yonentu bi yàlla la waaye iliya mooy yaayu yonentu yàlla boobu ñuy tuddee dal kifl kon moom doomi ab yonentu la mu yaqub fereeru ab yonentu la mu yusuf soxnaas ab yonentu la muy ayub waaye yaayu ab yonentu la muy dal kifl alayhim wa ala nabiyina afdalu salaati wassalaam wa shukran wa dhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'u al-mu'minin